original ay waay fii xel sab xol. original 100% pur jus de fruits original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. Bawol Production 20 ans d'existence 20 ans de carrière 20 ans de succès waaye nag mbokk yi ci biir 20 ans yooyu Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye bii nag moo war a nekk 3e édition sargal Aziz Ndiaye l'homme d'affaires borom Jado Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre dàkk mobiliser dàkk ambiance ci lamb ji déglul ma grand combat bi mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo yaraax di Moussa Ndoye Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambilor drapeau Ngagne Diop maire de Bambilor dafa leer numéro 2 daanaan bi champion bi moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof xale bi mën a bëre lool Modou Anta numéro 2 doomu Thiès war a jàkkaarloo ak Sayara Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2 drapeau Naar Ñaan borom Sandaga yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex moo gën a doy waar ndax Assane ay ndaanaan rek la boole Assane Ndiaye ak waa Bawol production nag dese lu ñu dara amateur Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson original boisson Cobra ETDR établissement Touba Darou Rahman huile Jador Distingo Tibet mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production n'est-ce pas du min ngeen Assane Ndiaye kenn du leen wax ndaanaan la ngeen taxaw ne leen Diallo Messi moo dàq fen Sénégal voilà li ma ci gis du deñ moom Modou Lo Siteu li ma leen ci déy du deñ waaw wax nga ma loolu de maa du deñ si kattanu yàlla sunu borom loolu ma gis te gisuma ñaan du xërëm du dara lu koy dindi combat bi noonu lay demee waaw yàlla nañ ci yegg ma ne moom démb laa bàyyi ja démb ci laa billaahi wallaahi démb laa la baax waaw xam nga ngeen jëf mbokk yi ñoomati mbégte contentement bu baax a baax mbokki Bawol TV mbokki Actubuzz TV di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp yàlla def tawfeex ci réew mi defal ñu ko defal ñu mbooleem mi jullit mbooleem doomi adama muy du yeewoo ci réew mi Sénégal rek yàlla na yàlla may tawfeex may la wér-wérle ñu tëri ci hôpital yaa su borom fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na yaa su borom génnee ba ni ñu mel du leen fa delloowaat parce que loolay àdduna dund ak dee ñoo fi am di ñaanal ñëpp ñoom way daw lii yaa su borom xare leen àjjana woyofal suuf seen kaw ñu toog ak jëmm ji nga xamante ne mooy Diallo Messi wax dëgg yàlla muy jëmm joo xamante ne tamit jëmm ju neex a toogal waaw muy nit ku baax ku am yitte ci doomu adama ku am tamit yëg-yëg ci nit wax dëgg yàlla ku ñàkk ki ñaan tamit kuy dimbali doomu adama yi ja ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare waaw maa ngi leen di fay ginnaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di sakku ñaan ci ñëpp comme ni ma ko tàmmee di def di ñaan yàlla lépp luñ fi wax mu doon luy jëriñ jaam yi erreur buñ ci mënti def ñoo xam ne ay nit lan matunu ñu jëggal ñu si rek asalaamaaleykum dëgg la social bi jaa social ci ñaan ak lépp ci àdduna lan la waaw man noonu laa mel ñaan dimbali laa ci xam boo ñaana ni kii da nga koy dimbali boo ñaana ni kii da nga koy yërëm quoi parce que bañ nga ba ñu nee ñoo ñaankat nga ñaankat nag ñaari façon la ñaan ci mbirum alquran wala ñaan ci mbirum pël yi li may wax fas ak sunguf ak yooyu bon man ci mbiru fas ak sunguf ak yooyu man ci côté boobu laa fëse mais daal li ma lay xamal daal mooy kuy ñaan dafa war di yërëm ay nit warul teg ay nit fitna mooy li ma leen wax chaque jour man bëgguma di nit fitna mooy nga koy laaj lu mu amul wala balaa mu laa jox fu ne mu dugg fa ñaan boobu man bëgguma weexal googu man daal weexal li ma ci bëgg da nga koy am nga mën ko nga am ci yéene joxe ko mu bañ la amal fitna bañ la amal dara te loo am baax na su dee say sarax mën na see génn incha allah man dama la ci damay nangu loolu amul benn problème man loolu laa xam ci ñaan. loolu am na solo bu baax a baax ja li nga wax ne mais ja dafa am lu ma yéem ja bàyyil di ma déy ci làmb xam nga démb dafa am loo xamante ne lu am solo xam nga def nga ko démb man ak yow dama jóge sama kër ay booru midi 11h ma wuti dem stade man la ja maa ngi dem stade pour dem jëli départu général bu Malika am ku ma woo téléphone ne ma dafa bëgg a teg ci général 500000 la bëgg a jël kaw ci général moom benn waaye yoo xam ne dafa yor gaal mool la kooku waa kër Jom Teri la mu woo ma ne ma amul ndax lamb ji loo si gis ma ne ko combat la boo xam ne combat ba doy waar la mais may ma tuuti ma woo ja Messi ma woo Messi
am na nga nag ci ay combat yoo ma deey am nga combat yoo ma deey de Messi li may wax nit ñi pour sa àdduna bi dégg ko am nga combat yoo ma deey ba ma la wooyee démb nga ne ma may ma une heure fii ak 5 minutes ma rappelé la Abou man la ok ma toog dans 5 minutes boobu man ak Naar Fall ñoo ànd ñuy dem kër général boobu ñu retourné boobu ful général mu ngi génn ful baa ngi ñëw moom jaam mu ne ma général bu njëkkee jëm tëri si stade da koy daan ma ne ko jàll looy wax lii mu ne ma général bu njëkkee jëm tëri si stade day daan jëm tëri nangu na rawaanu làmb ji te gisuma tey defetu général ci biir làmb ji mu ne ma jëm tëri bu xefee dañ koy gaañ ci biir combat bi ma ne ko jaa li ngay wax ni yéeme na de mu ne ma su ma déggoon tam waa kër jëm tëri dina am sarax bu ma wax ñu génne ko ci wàllum deret ñu tuur ko ba jëm tëri ba deretam dina génte ci stade bi waa ji neexu mu teg xaalisam bu ñu ko gañee na ñëw ma delloo ko loolu fit la na teg ci général bu ñu daanee see na waaj ñëw mu delloo ko xaalisam te kenn xamuma ci ay caaxaan. comme la koy wax daf la ne woon bu général jiitoo ci stade bi mooy daan nga woowaat ko ne ko général moo njëkk ci stade bi moom kon waxal waa ji mu teg xaalisam ma woo waa ji teg xaalisam waa ji gagné 1 million am na lu ñu ci wéef am na lu ñu ci may wax dëgg yàlla may nañ ci ne mais nag du kees dañoo contre ñu kenn de mais nag comme nit mooy laaj rek nit kii sëriñ la suma sëriñ la suma xarit la su ma nit wooyee ma laaj ko ne ko jaa lamb ji ni muy demee mu ne ma lii ak lii loolu kese lañ ci yëg ma xam samay secret noppi ko su ma neexee na waxee ko waaw jaa li ma wax foo ko jël lan la ci xam-xamu seet boobu. waaw seet dafa bëri façon seet la rek parce que man bi nga ma woowee man yàlla xam ne man fàtte woon na sax démb dafa am làmb parce que man. waaw ñoom ñëpp ñaanalu ma ci kenn. xamoo ci kenn sax. xaw ma si kenn. dëgg la. voilà miinu ma si kenn xaw ma si kenn. man yow laa xam. naar laa xam donc boo leen ma ci woowee nii man dama lay ne man combat boo xamante ne man enquête su ma ci dërëm. doo si wax du ma ci wax parce que du ma ci perdre sama temps parce que am naa lu ma doy. am na ay dossiers yoo xam ne ñu ngi fi man moom laay toppatoo. du dëgg fayuñ ma dërëm ci combat ma nekk fii di ci seet di perdre sama temps loolu kiiw ma mais. démb yow yaa ma poussé quoi. yaa ma ko laaj. ma wax la li ma lay wax. li ma lay wax mooy ndam li man. général laa gis mu am ndam. nii la koy daanee. jam teer yi tamit. nii lañ koy daanee. te deret ji nii lay tuuroo. dëgg la maa ko wax waaw maa ko wax. te noonu laa waxee. ci combat yii di ñëw. wax naa la ko déy naa la ko. combat bii yii di ñëw. li ma la ci wax. bu amul. yéen ay journaliste ngeen non. waaw taxawal ci kanamu ñëpp nga ne leen jàll Messi. moo waxoon lii. amul day fen. dëgg la waxal loolu. lu ma ci combat yii xam naa kuy daan. waaw xam naa nu muy daanoo. dëgg la xam naa combat bi nan lay demee. ndax dina am du am. xam naa ko. waaw yàlla xamal na ma ko de toute façon. dëgg la donc mais combat la boo xam ay combat la xaw ma ne surtout bu Modou Lo bi ak bu Siteu. combat la boo xamante ne nii combat bi ñaana lu ma ci kenn. dëgg la combat la boo xamante ne nii xaw ma ci kenn vis-à-vis mosuma see gis kenn. dëgg la mais man damay wax en tant que. tamit supporter de làmb Siteu am na lu mu daanee Modou Lo ñëpp xam nañ ne am na lu mu mën a daanee Siteu mooy roi des arènes mooy meilleur lutteur de l'année li mu def ci année bi bariwul mbër bi ko def donc moom mooy favori lu tax tamit muy favori parce que li mu yor la Siteu soxla donc pression bi yaakaar naa ci Modou Lo lay gën di kiiwee parce que moom moo yor couronne bi. mais combat la boo xamante ni nee naa la ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom. mais am naa sañ-sañ. waaw am naa sañ-sañ. dëgg la far. waaw parce que fii si parcelle laa nekk. fii laa yeewoo. ñii ñooy samay mbokk ñii ñooy samay dëkkandoo. su may ñaanal damay ñaanal yàlla Modou Lo am ndam. te moom laay ñaanal yàlla na am ndam. mais tekkiwul ne. fasal naa ko sungufal naa ko waaw muy nii moom nuyu Siteu mais Siteu tamit dafa prouver ba yegg fii Siteu dafa def loo xamante ne ni tamit du ay combat yu yomb comme li ma leen di wax rek ku daan Papa Sow mooy sama mbër Papa Sow sama mbër la parce que man dama ko doon seetaan dama doon jóge fu sori ñëw di seetaan Papa Sow dafa mën a bëre
Zos tamit ñëpp xam nañ ni mu fa demee Zarko le Coriace toujours ma wax ko ak ñeneen kon donc Siteu dafa prouver ba yegg fii donc làmb la kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom mais su ma sañoon bis boobu noonu waa Parcelles ñooy jubilé am naa sañ-sañ boobu te vraiment loolu laa ñaan yàlla ma ko yàlla defal. dëgg la dafa am loo ma dee ci combat Moussa Ndoye Mbaye Gouye bi ja nee na ma ne bu ma ko waxee fenn sëñ mu topp billaay chaque jour daf may wax ne ma abu li ma lay dee bis ma ko waxee nit baalu ma la noppil laa la wax. daa dara ma noppil. xam nga wax teel a wax yii nii comme gars yi li ñuy def loolu yàqal promoteur bi la. te Assane Ndiaye mosuma ko gis tamit. waaw xaw ma ko. mais nit ku baax la. bon du ma ci wax déy naa la nag. waaw déy naa leen. waaw bu demee noonu di ngeen xam dara di ngeen ci xam bu demeewul noonu di ngeen xam man lu mu leer ba leer ne li ma leen wax loolu lay demee. bu demeewul noonu mais yéen am ngeen ay micro fépp fu ngeen taxaw nee leen Diallo Messi moo dàq fen Sénégal. voilà li ma ci gis du deñ moom Modou Lo Siteu li ma leen ci déy du deñ. waaw wax nga ma loolu de. maa du deñ si kattanu yàlla sunu borom. loolu ma ko gis te gisuma ñaan du xërëm du dara lu koy dindi combat bi noonu lay demee. waaw yàlla nañ ci yegg si ma ne moom démb laa bàyyi ja démb ci laa billaahi wallaahi démb laa la baax. waaw xam nga dafa am ñoo xam nga seet tey dafa am ñuy seet. mais jàmbur ma jaaxal ci loolu. fenn rek la ñu wér seen seet. yaakaar bu dëkkoo ci tas. bopp bu ubbu. waaw xaalis du taxaw sa loxo. waaw ku gàtt kii ku njool kii. yooyu ay pexe la. affaire këyit. xam nga ku góor kii la woon ginnaaw. loolu du seet. loolu yéen ñëpp mën ngeen te sëriñ yëpp mokkal loolu. ku ñëw si ñoom rek ñun ñu wax la loolu noonu dañ koo mokkal. mooy ñii di tani ak ñeneen néew ma ñëpp la nag. am na ñi may gis ci internet bi ñooñu yàlla baaxane leen xam-xam. déy naa la nee naa la man am na ci koo xamante ni man dama koy bàyyi xel. voilà wax naa la turam. kooku sël mooy koy xamante ne kii fii ci sëriñ yii fii di wax TikTok ak. réseaux sociaux ak ñooñu ñëpp. kenn laa ciy gis ma jël sama temps seetaan ko bu mu wax ba pare. donc seetu Sénégal tey. seetu gaa yi di seet loolu la moo tax ñu bëri dañ may woo ne ma damaa bëgg seetlu moo tax damay faral di wax. ne Serigne seetal ma Serigne yi fi mi fi gis ne Serigne seetal ma mooy ubbil nga ko palanteer pour mu nax la parce que dafa yomb loolu jarul seet parce que Serigne si dañoo dem ba xam problème nit ñi foofu la ñuy basé wu ana Serigne ana posé question mbaa am nga jëkk am nga jabar ak am nga doom ak pour ut ay porox ndoll maanaam lu ñu mën a développé wax la fekk gisuñu dara am na ñu mën a seet mais la plupart ñiy seet ñi may gis fii xamuñu dara loolu moom yéen ñëpp xam nañ ko te sëriñ si tamit ñu bëri dañ ñoo jàppee fan ay comédien waaw ñu bëri dañuy dem sëriñ si bu ñu yaakaar ne nit ñi dañoo dof de nit ñi defuñu dañ ñoo jàppee ay comédien xaw ma ay Mickey parce que da ngay seet lu boo chaque jour ak sëriñ bu bees wone ay affaire grimace wone lii wone lële wax ndam lii ci man bu ma mbër seet nag man néew ma benn mbër na ma seet si képp ku ma yàlla boole man dinaa liggéey ak yow santuma benn mbër mu seet si man su ma liggéeyul ci làmb maa ngi liggéey ci leneen kenn rek moo xamante ne ni kooku daal sa waay buy bëree man mu neex naqari man dama siy jàpp mooy l'empereur des arènes mooy Balla Gaye 2 voilà kooku kese man voilà muy avant ak après dama siy wax mais à part moom amul benn mbër mais bépp mbër bu ma ñaan ndimbal ma dimbali ko ma ñaanal ko ci li ma xam mais lii ma la wax nii loolu sëriñ si nañ mooy loolu parce que nit ñi ay comédien la ñu jàppee nii wane ni ay layu wane ni ay affaire bi jën wane ni ay affaire loolu yëpp lu ci ëpp ay arnaque la parce que tamit nit am xaalisam wóolu la jox la ñu bëri nee naa la boo leen wooyee benn yoon ñaari yoon dootuñu jëlal seen appel ñoom bu ñu récupérer sa xaalis pare na si surtout waa bitim réew wax naa ko waa bitim réew la ñu gën a yëpp maanaam da nga leen di avant ngaa yónnee xaalis lu ne la dinañ ko def bippe la nangam sangam dugg na fi génn fi boo leen yónnee pare c'est fini soo moytu sax dañ lay diggal liste noire loolu xam ngeen loolu gars yi dañ koy def te loolu baaxul loolu lu ñuy dénoncé la am na sax ci ñoom ci ay numéro yoo xamante ne nii ay vocal ak ay yëpp maa ngeek moom ñu nekk bitim réew ñoo ma ko jox te ay sëriñ la yoo xam ne ñu ngi fii di def yooyu noonu suñu bàyyi yooyu ñuy def yéen ñëpp dinaa leen woo
benn kenn par kenn ma teg ay audio am ci télé bi ñëpp dégg ko kon donc ils ont intérêt ak li ñu ko envoyé xaalis yëpp capture yëpp lépp mi ngi si man kon donc dañoo war a bàyyi li ñuy def gis nga nit da ngay ñaan yàlla yàlla mooy dogal yàlla mooy nangu ñun ñëpp dañuy ñaan si yàlla rek du dëgg fii da ngay gis sëriñ boo xamante ne nii yorul sax mergaddu sax mënu koo jënd mu ne dafa lay defal xaalis dafa lay liggéeyal nga am xaalis mais pourquoi moom du ko liggéeyal boppam nit ñi c'est que ba dañoo xaw a nelaw benn côté imagine toi koo xam ne bu moom sax amul sax crédit pour woola des fois dalay bippe waaw léegi dalay jox ay bayre dalay jox lii ak lii waaw kaay ma tijjel na nga lu tax moom mënu ko defal boppam man di wax dëgg fa yàlla am na yoo xam ne loolu su ma ko mënoon du ma luwe man damay luwe yenn yi su ma ko mënoon man du ma luwe yenn yi su ma ko amoon dinaa bëri fi ay kër mais dafa am loo xam ne ñaan mën na ko ak loo xam ne ñaan mënu ko mais dafa am ñoo xam ne dañu yaakaar ne lépp ñaan la mais am na yoo xamante ne yooyu c'est naturel ñaan mën na ko am na yoo xamante ne ni képp ku la wax loolu noonu moo kooku mën na ko dañuy fen loolu mooy problème bi sëriñ yu bari fii dañuy kàcc dañuy wax dañuy kàcc dañuy wax démb loolu neex am na ku la woo am lu mu la wax ci côté ñaan ñëwal ni tuuti nga boole ko ja am na lu mu la wax ak lu mu perte ci xaalisam ci nit waaw loolu faaw ñu wax ko mais tey Dia bi ma gis ak ni muy waxee dafa mel ni daam lu mu dund ci benn client boo xamante ni dafa seq ak moom waaw ci lu am démb waaw loolu daf ñoo metti parce que nit dafa jokkoo ak ñun nañu dama am problème bii gis naa ko sëriñ bu ne ba tuddal ñu ay turu sëriñ nañu diw ak diw jox naa leen sama xaalis ñu liggéeyal ma mais ba léegi la ma bëgg ci ñoom amuñu ko te yow ak Abu waaw dañ ko mujj sax bloqué ñoom dootuñu ko jël te yow ak Abu dama leen di gis ngeen di wax ci Diallo Messi di wax ci moom lu rafet ma wóolu leen tey problème boobu bëgg naa mu saafaraw nan laay def ba jokkoog Dia ñu fexe ba jokkalante koog Dia ñoom ñaar ñu déggante ba Dia jëflanteeg moom li nga xamante ni doon na ko wut ay at def ci xaalis bu baree bari Dia barki alxuraan li may wax ak yow lu dëggu la laaju ko xaalis def na ko comme que aboog naar ñoo ma booleeg yow te samay nit lan te lii yàgg na ci yow sonn nga bëgg nga mu réglé wu Dia ci 5 jours la ko liggéeyal li mu koy liggéeyal jox ko mu woowaat ñu kontaan ci ñun ne ñu kii mooy waaja ndax li nga xamante ni moom laa doon wut dem fu ne moom moo ma ko defal ba tax ma am li ma bëgg ñu ko ciy remercier moom Dia ndax rusloowuñu loolu suñu sag la ñun ndax bu ko neexoon ñu boole kook nit mu nax ko lekk xaalisam du ko liggéeyal boobaa suñu gàcce lay doon mais ñeme nañ ko boole ku ne ñun ndax li muy def macha allah mën na problème la naroon indi déjà man fañ naa fa ñaari problème benn yéen a ko boole ak ñoom ak waa ji jël xaalisam bu bari jox ko xaw ma dafa nax sëriñ bi xaw mënul li muy def xaw ma qu'est-ce qui se passe léegi waa ji tey su ñëwoon Sénégal mën na leen yéen mën na leen comme que yéen a ma boole woon ak waa ji tey fépp fu ma yóbbu waa ji yéen tamit dinaa leen fa jéem a yóbbu te yéen xol bu rafet ak wóolu ko rek moo taxoon ngeen kii la loolu nag tamit bokk na ci li tax ma intervenir te yéen loo leen ma wax si ñaan dama koy def loo leen ma sant si ñaan dama koy def tamit parce que yéen a mel noonu kenn gisul leen si lu ñàkk fayda kenn gisul leen ngeen def yoo xam ne du yëfi nit réglé ngeen vraiment yéen a ngi liggéey seen liggéey te xasoo leen ci kenn faroo leen fenn Abu buy wax ci benn mbër da nga yaakaar ne mbër moomu la faral fekk ñoom ñëpp la bàyyilul kenn dara gis nga gaa yaa ngi wax Balla Gaye de su defoon tey loo xam ne kii dina ko dal ba ñëpp yaakaar ne kii xanaa musul xam Balla Gaye de moom noonu la mel quoi moom voilà noonu la mel moom buy wax ci nii des fois damay dégg mu ne Siteu am na lum daane kii nangam sangam pourtant ñu bëri dañuy yaakaar ne xëy na dafa faral Siteu faralul kenn day ay analyse am la yor di analyser non loolu amul noonu la tamit laay xuusee tuuti dugg si sëriñ si nañu bàyyi de wax ne Modou Lo am na ñu koy xeex nangam sangam pour nangam sangam Balla Gaye 2 karab dugg na fi di leen xamal Balla Gaye 2 amul jot boobu xalaatul loolu amul sax jot boobu Aziz Ndiaye boobu gars yi di wax Aziz Ndiaye man xaw ma ko musuma ko gis musu ñoo toog xaw ma téléphone am xamul sama téléphone mais billahi wallahi wa taala man xam naa ne amul jot sax yooyu ni ñuy wax c'est que combat moo baaxoo buy eggee nangam sangam gis nga comme li may wax ci Modou Lo adduna bi yëpp tey bu ñu farloon Siteu yàlla dogal Modou Lo di ko daan Modou Lo da koy daan ñëpp nañ faral Siteu laa wax yàlla ne Modou Lo yaay am ndam Modou Lo mooy am ndam kenn mënu ci dara nit ñëpp nañ faral Modou Lo
Siteu su ne su yàlla dogalee mu war daan day daan du dëgg donc ñun liñ ci ñaan mooy yal na yàlla def jàmm ci jour boobu noonu ñoom ñu am jàmm yàlla lamb ji am si jàmm ak salaam ku daan ñu xam ne loolu la yàlla suñu borom dogal mais nag nit ku nekk sañ nga far damaa far man du ma fi nekk di ne que le meilleur gagne de wallahi lazim barke Serigne Babacar Sy du ma wax loolu barke Serigne Babacar Sy man sama xol si li si sama biir xol mooy dama bëgg Modou Lo daan Parcelles neex parce que tamit man fii laa dëkk fii laa yeewoo ñoom laa ñaanal ndam te tamit damay rappeler du moom rek bépp mbër Parcelles Assainies képp ku ci am combat yàlla na la yàlla may ndam te képp ku am mbëru parcelle nga ñëw jox ma xaalis naa lekk sa xaalis parce que du ma la ñaanal ku bëgg nag ñu nax la ñëwal nee ma mbëru parcelle laay bëreel nga jox ma sa xaalis boo ma ko joxee du ma la ko delloo de dama koy lekk parce que avisé naa ñëpp ne képp ku ma indil mbëru parcelle du ma la liggéeyal man nag ñoom ñu ñëw si man ñu ñàkk maa ñëw si man ça me fait ni chaud ni froid bu la neexee buñ ñëw mais man parcelle laa dëkk kon donc du ma liggéey mbëru parcelle laa dëkk kon mbëru parcelle buy bëri moom la foofu laay far loolu kese la parce que man parcelle laa dëkk loolu kese la waaw numéro bi sa numéro gars yi dañ koy joxe ko jaay 77 503 02 90 77 503 02 90 benn numéro boobu la am kese te mu ngi doon suuf ku ma soxla mos ba dañ ñuy woo tellement dañ ñuy sonal ay appel waaw maa ngi leen di fàttali tamit butéel bidon kii lu baax ci cat ak làmmiñ ak def yooyu nopp waaw comme d'habitude waaw yow ñaan sa métier waaw ñaan mooy sama métier am bu ñëwee diggante incha allah man day comme li ma lay wax rek fitnaa lu ma kenn man du ma sasuma kenn encore dama koy wax képp ko taxaw fenn ne jaa day sas wala jaa day laaj lii déedéet sasuma yow yaay wax li nga am bu dee say sarax mën na ko motee incha allah loolu doy na ma mu ndaw mu bare doy na ma lu ne rek lañ may yéen gis ngeen fan yi même pas 2-3 jours gis ngeen lañ may indil te kooku loolu du weexal loolu kooku moo kontaan rek ñëw jox ma ko donc maa nuyu ñëpp ñi nekk bitim réew ñi may béggee génn naa génn nag c'est parce que fan yi damaa xawoon tawat te et puis ma amoon yu ma jàppoon du dëgg ma doon kon ci liggéey bi mais daal à part ça vraiment nuyu naa leen sant naa leen gërëm naa leen yal na yàlla dolli ci jàmm ci Sénégal asalaamaaleykum